ahmaduna rahmatuna hamiduna himmatuna. bismillah barkeb Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou mbokk yi ñuy topp ci seen bii di Fidyatun TV tey ñoo ngi fii nii ci Xelkom ci tool yi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di bàccum gerte Xelkom ñu nekk fii nag ci tool yi ànd ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi ñu taxaw ak ay jàmbaar xam naa dinañ leen jox kàddu yi bu ko defee ñu laaj leen ñoom fan la ñu bawoo ko ak liggéey bi nan lañ ko gisee ak nan lañ ko àndee ak mbokki taalibe yi kon sëñ bi ñu ngi lay nuyu la laaj tur bi. waaw ñu ngi ziar bu baax di tubaat tey jégalu rek ci amaana taxaw gi ñu taxaw fii di wax ci micro bi ñu ngi koy dagandaat sëriñ bi rek lépp lu fi waaye di ñaan mbaa nga bëgg ko rek yàlla na ko saa borom defar ñu ngi bëgg waat ñëpp tur bi Saliou Karim lañ koy wax waaw bàyyee ko daayira ànd jëfal sëriñ Saliou bu Géejawaay waaw ñu ngi lay ziar nag bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay yow it. ak saa jërëjëf Serigne Saliou xam naa bu ñu leen gisee ni ngeen takkatoo nekk ci liggéey bi ànd ngir liggéeyal Serigne Saliou rek ñu doon laaj yëg-yëg yi nga xam ne yéen a ngi koy am ci liggéeyal Serigne Saliou. ndeysaan waaw sant rek barki Serigne Saliou ndax ñun ndaw ñi ñun rek ñoo war a jëfal Serigne Saliou ñun rek ñoo war a liggéeyal Serigne Saliou lii mbégte bi fu mbégte yem rek romb na foofu barki Serigne Saliou fu mbégte yem romb na foofu ndax am na ñu bëgg a ñëw mënuñoo ñëw am na ñu fi bëgg a teew mënuñoo teew ndax teew Xelkom yombul bu suñu borom dogalee nga teew fi nag da ngay sant di ko santee Serigne Saliou ndax danoo dimbali barki Serigne Saliou danoo dimbali ñun mënuñu dara amuñu dara waaye lépp Serigne Saliou la waaw Serigne Saliou ni ma déggee waxtaankat yi di ko wax ñu ngi naan Serigne Saliou nee na murit bu dund ba dee te mës a dem Xelkom rek moo ko jaaxal kon ñun nem teew nañ fi rek suñu xel dal na barki Serigne Saliou di ñaanalal mbooloo mi yëpp rek yàlla na ñëpp am jàmm waaw ñi amoon yéenay teew te teewuñu lépp luñ fa xam ne liggéey nañ ko ñun ak ñoom ñoo ci am yàlla nañu suñu borom defal ay yiw barki Serigne Saliou. macha allah ba tey ñu gis leen ngeen nekk ci liggéey bi ndax suñu juumul yéen a ngi ciy roñ ngooñ ñu doon bëgg a xam liggéey bi jamono ji fan la toll ak bi ngeen ñëwee ak léegi ci lan ngeen ci nekk ak ñaata suur ngeen fi doon. ndeysaan liggéey bi moom amul yemuwaay liñ naan ku yéex rek doo fekkee dara amaana ñi yéex a yow sax for rek lañ fi fekkee ak tonni ngooñ bi waaye daanaka def nañ lépp waaw li ñu liggéey Xelkom jamono bu njëkk ak jamono ji bokkul ndax bu njëkk da nga daan ñëw def def nañ fi sax 28 jours waaye léegi si ñaari fan rek lépp day mat boo yéexee nag ñeneen ñoo koy liggéey bu nit ñi yéexee waaw kon sant nañ Serigne Saliou bu baax biñ delee di ko fekkee barki moom Cheikh Fall sant nañ ko bu baax a baax waaw bëggee nañ ñun daal bëgg nañ daal barki Sëñ Bamba bëgg nañ macha allah Serigne Saliou kon xam naa boo doon ñaaxit ndaw ñi nga xam ne jóg nañ ngir liggéeyal Serigne Saliou te lii kenn ku nekk jàpp na ne liggéey la boo xam ne ku ne mën nga cee jariñoo kon tey boo doon ñaax ndaw ñooñu lan nga leen di wax. waaw di leen wax rek ñu jàpp ndax liggéeyal Serigne Saliou yombul Serigne Saliou nga jëfal ko yombul mun nga nekk fu ne mun nga dund ci biir murid gi waaye jëfal Serigne Saliou yombul waaw te képp koo xamante ne ndaw nga munoo ñàkk a jëflanteeg Serigne Saliou ndax moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña kon kooku kenn du moom ndaw ñi nañ gën a jàppaat gën a xam kan mooy Serigne Saliou te gëstu ji kan mooy Serigne Saliou waaw ndax moom yombul nit di ko xam moo tax lim mën ak lim def mu dëkkee di ko def di ñu ko defal kon sant nañ ko bu baax a baax ñun dañuy sant Serigne Saliou rek Serigne Saliou rek la ñuy sant. jërëjëf Serigne Saliou. waaw jërëjëf ñi ngi ñaanalaal mbooloo mi yëpp rek di sant ñi nga xam ne ñoo taxaw nii wër ma ñu bokk ci ànd jëfal Serigne Saliou di nii baala cof aji sukka yandate ak jibi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm te ñoom bañ Dakar ba léegi bàyyiñ benn yoon ñi ngi jàpp saa su nekk xam nga di sant daal ñëpp rek ñu ngi leen di sant di wax gars yi rek suñu Xaadim Kamal dafa woote le 15 ak le 16 fee ca Géejawaay na gars yëpp ñëw ci cant googu màggalu Géejawaay la ñu ngi ci woo ñëpp nag waaw day sant Serigne Saliou di sant Mame Cheikh Ibrahima Fall le 15 muy sant Mame Cheikh Ibrahima Fall le 16 muy sant Serigne Saliou ñu ngi ci woo ñëpp waaw yéen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waa xidmatu waa Fidyatun TV Fidyatun TV yéen am leen jàmm rek yàlla ngeen raw kullu sit
jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax. jërëjëf kon mbokk yi ñu doon topp ci Fidyatoul TV rek noonu lañ koy ànd ak yéen ci yeneen interview. Bonjour Fidyatoul Amono Birabi Khim TV sur les terres de Khelcom. Avec les fidèles talibés, aujourd'hui on a l'impression de faire appel à vous présenter quelques condisciples qui ont répondu à l'appel du travail de moisson sur les terres de Khelcom. Donc mademoiselle, comment vous appelez? Bon, d'abord, je me nomme Yandate Diop. J'appelle? Je me nomme Yandate Diop. Yandate Diop. Yandate Diop, j'aimerais vous demander quelle est votre impression et votre motivation à répondre à l'appel de Serigne Saliou Mbacké dans les terres de Khelcom. Bon, merci beaucoup. Notre première impression, c'est juste un contentement. Parce que nous avons donné toute notre vie à Serigne Saliou. Ici, il n'y a pas des adultes. Quand tu vois, la plupart des personnes, c'est des jeunes. Et puis, même il y a des enfants. Bon, pour le pouvoir de Dieu, nous sommes ici avec nos sœurs et nos frères pour le travail de Serigne Saliou Mbacké. Parce que nous savons très bien que si on fait aujourd'hui, demain on fera le mieux. Parce que Serigne Saliou est un guide spirituel. C'est la solution de la jeunesse, vraiment. Serigne Saliou Mbacké est la solution de la jeunesse. Ça, j'aimerais bien en revenir. Par exemple, tous ceux qui répondent à l'appel, comment ils apprécient leur assistance, leur présence dans les terres de Khelcom? Bon, je ne comprends pas bien. Tous ceux qui répondent, parce que tu m'as dit que Serigne Saliou Mbacké est la solution de la jeunesse. À ce point, j'aimerais bien demander quel est votre avis ou bien votre impression, ce qui vous marque de plus à répondre à cet appel. Bon, nous avons répondu à cet appel parce que nous sommes des croyants de Serigne Saliou Mbacké, mais c'est très dur, c'est pas facile du tout. C'est pas facile du tout, c'est très dur pour avoir du voiture. Même nous, on a payé pour venir, mais aussi on regrette rien parce que c'est un travail spirituel, c'est un travail de Dieu, on peut dire. Parce que Serigne Saliou, le fils de Serigne Touba, quand tu fais quelque chose, tu referas quelque chose et je te jure, et ça va être plus grand et plus bon. Ah, machallah, chers auditeurs, j'aimerais bien vous interpeller à ce point. Comme vous entendez bien que Serigne Saliou Mbacké est la solution de la jeunesse. Car il a bien dit, était avec les ancêtres, était avec les vieux. Moi, je lui demande de me donner les enfants pour que je solutionne leur vie d'ici-bas et au-delà. Et donc, elle a bien éclairci ce point. Serigne Saliou Mbacké est la solution de la jeunesse. Et maintenant, je vais demander un peu du côté spirituel. Qu'est-ce qu'on ressent quand on est dans les terres de Khelcom? Bon, quand tu vas ici, c'est très dur le soleil et tout, mais on est très fiers de le faire. On est très très fiers de le faire. Moi personnellement, je ressens juste du contentement et du force pour faire. Pour faire. Oui, du force pour faire. Ça, on l'appelle la foi. La foi, quand la personne elle est bien déterminée, avec un engagement personnel, il persévère dans tout ce qu'il s'engage. Et ça, on l'appelle ça, c'est la foi. Vive, bravo. Rappelez-moi votre nom encore. Yandate Diop. Yandate Diop. Est-ce qu'il y a quelqu'un encore qui veut me donner son avis par rapport à cette interrogation? Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام عليكم. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ziar waa Fidyatoul Xadim bi baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen xamal ne li ngeen def nii lu am solo la ndax ñu dugg ci toolu Khelcom bi di laaj ci mel ni ci toolu Serigne Saliou loolu lu am solo la te dañ ko rafetlu loolu baax wax dëgg yàlla waaw rawatina nag ngeen yitewoo ñi nga xam ne dañuy jàng xasida yi waaw man moom fu ma waay woo ci wàllu xasida moom rek dama lay wuyu si waaw xanaa kon ñu barkeelu rek mu néew mu bëri rek yàlla suñu borom dafa ñu tawfeex ñu ñëpp ñu barkeelu ci والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين كلام خديم لا يمل سماه كلام خديم كلام
خديم الله يوم السماء تنزع عن خول وفعل ونية به أستفي من كل داء ونور دليل لقلبي عند جاي وخيرته فيا ربي متعني بسر رفيع ونوي بقلبي وسمعي مقلته سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين سنة إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أناتي دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وأولياء خسيدتي فاخر قصائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام هديتي مخجلة كل الملك كان منازع وأقصاح الملك ما توجه نزار الله لي بلا إله إلا الله ما توجه نزار الله لي بلا إله إلا الله حمدي وشكر لمن كل بي سارح له ردا دون سقط عند سرسارح له سناين وردوان بلا سخط مسقاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من التهلنا فيهم أجم من سارا إن الذين إلى سسار خسدا إن الذين إلى سسار خسدوا إن الذين إلى سسار خسدوا زيارة فارخوا دارين أو سارا دارين أو سارا دارين أو سارا إن الذين إلى سسار خسدوا زيارة فارخوا دارين أو سارا سدم gi tax na ñëpp jooy Serigne Saliou Mbacké sëddëm gi tax na ñëpp jooy sëddëm gi tax na ñëpp jooy nawet di sax dootuñu tooy léeg-léeg mu war ba tooli booy sëriñ bi geesu xarnu bi Seex Saliou wetal nga nooy Seex Saliou mënatuma jekki te nekk may jooy ay sama sëriñ la Serigne Saliou Mbacké ay àdduna yaa ko mën a jooy mënatuma jekki te nekk may jooy ay sama sëriñ ba Serigne Saliou Mbacké ay àdduna yaa ko mën a jooy xel ko ma ngi jooy dara ñu ngi jooy am gaay yu baax yi jooy Serigne Saliou ñibbi na ki jooru ki daanu ki jooy da xaatil jooy dëgg jot na ki daal di bay saal ñeme su ko jaal ku faw xare jaal ci dun gi dem na taxawlu na yàlla Serigne Touba na defar sunuy mbir bayaati nan aw baana hubbala bil musa ànd ak Serigne Touba ànd ak Serigne Touba te tàggoog Musa jërë ngeen